dund yi ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm di jël ci yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaanal sahabaam yi àndandoom yi famille bi waaye noo ngi ñaan it ñu ko gëm lool toppandoo ko lool ba gisuñu yonent bi waaye bi ñu nettalee seen jëf rek mu ne ni mu mun na ànd ak jëf yonent bi sala ak ndigalam mooy ñu yàlla baaxee ci réew mi tudd Sénégal fu ñaanee war nañu leen ñaanal ndax ñoom de taluñu ko woon ñun ñi ko tal ñoom ñi tax ñu tal ko ñoom taluñu ko woon kon war nañu ñaanal ñoom ñëpp ci goxi Sénégal yi gox bu nekk rek am na ku fa feeñ def fa la fa def te du ñukk kon yàlla yàlla gërëm loolu. ñu ñëw nag war la wax tuuti ci yéen tey ci wàllu dimbalante rawatina fi ñu toll surtout ñuy aji màkk ak ñi aji wuñ màkk waaye mu ñu baale ñëpp xam nga yàlla bu leen ngeen dimbalante ci lu baax te bu leen dimbalante ci lu bon ñuy aji màkk dana fa am ñu yittewu ko leen dimbale daf leen dimbale ci alal daf leen dimbale ci xam-xam waaye dee dina war a dimbale ci kattan ba kenn ku ci nekk joxe farataam nam ko war a joxe ma tuyaaba ju rëy ki xamul nga xamal ko ki amul nga dimbale ko ki mënul nga fexe ba mu mën mu am aj nga am tuyaaba yow am aj nga amaale tuyaaba ci li nga ko dimbale yéen ñaar ñëpp ngeen am xajjan mabruuran ay aj gu yàlla nangu yéen ñu leen seen hujja saa il janna amul benn pay bu nu àjjana waaye nag mu am sew-sew bu jar a wax ñu koy dénk alaaj yi ak ajarata yi ñu am kattan surtout bu ñu demee dafa bokk ci aj fóon doju wa fóon ko ñu soo ko mënul na nga ko laal teg sa génn soo ko mënul na nga kabbar dari ñaan kon am na kenn ku ci nekk lañ ko def loo waaye ñun ñëpp bu ne lañ ko laali wala ñun ñëpp nañ ko fóoni ndax loolu lañu dugal ki néew doole ak ki am doole ki jege ak ki sore ki fi jëkk ak ki mujj a ñëw buñ ko organisé wul ci islam dañuy gaajante te julit bi tere nañ ko moom lool mbokkoom julitam ci jamono bu nekk ak barab bu nekk waaye fi mu gën a bone nag mooy ci jamonoy aj ak barab dañ ko defe kon ki am kattan bu buuxee ki néew kattan ba fóon ko ngir kattanam lor na ko te wala taawunu ala al ismi wal udwan bu leen dimbalal ci ak noono ndax kooku dalay mel ki néew doole bëgg koo foon yow nga ko ko doole puus ko foon doj bi xañ ko ko moom moo ne yëru ngërëmal borom bi ngërëm russi te organisé nañ la ko ba nga mën koo am keneen am ko waaye dangaa ñëw rek jëfandikoo kattan mu ngeen di jëfandikoo sañ-sañ mu ngeen di jëfandikoo man-man ci ki ko yàlla xañ au lieu que nga dimbale ko yow ñu ko ëpp doole encadré ko ba moom mu néew doole mu mën a joxe li mën a joxe waaye déedéet da nga koy firam da nga koy puus jog di ko waaw ba wax ko cont ko dóor ko coup d'épaule coup d'épaule yi dafay bari léegi la waaju am kattan mbagg yi dëgër na ñii rek lay def ku ko jege rek buñ la nii ci makkatal mukarama te ñëpp tudd dayfu rahman di nuufu rahman ñëpp di gane yàlla te gane yàlla teral ku teral gane yàlla kay tedd man kaane yum bile wale ma fal yu këram dayfahu yow rek sa gan boo gëmee yàlla gëm yonent bi salaam sam ne yàlla ko ñu ni da ngaa war a teral sa gan waaw ganu sa gan nag war di ganu yàlla
yow yalla baxela katanu physique mom yalla natto ko new doole wala yow yalla baxela ngari bu xambaane to lu ci am doole di aji mom yalla natto ko amul bobo katan mu dem ba magga bëgg joxe ji alal faltal yow nga xañ ko ko man duma wax nga xañ ko waye nga jaay ko ni la yalla ni la yalla jox o le ko nga dimbali ko ci ne fi mu nek nga gañ ko ci l'islam bu len ki def li na def li ki def li ki def li yow fi ma def lo xofu moy sir ki soyi adam farata moy fofa ki jégué té man ko laal farata moy fon ko ki bo nga xamné mu ñu ko fon waye man nako laal mu dand ko laal ko ki ko mën ta laal farata moy kabar ko yow liñ la digal bu ko bayyi di def né so bayé li def né yaqal ñu waron def loolu lañu waron def kon alaji yi ajaratu yi kenn ku ci nekk la nga man lañ la def yow doxé ko ci nang ko mané yalla xamna ki am doole ki ñak doole yalla xamna ki jégué ki sori waye rek nako laal man nako laal xañ ko nit ñi jaami yalla yi dari borom bi nga walé na téral waye nga jaay leen katam do ñu gisé man nga fo nako man nga laal nako bu ñëw diko netti bo ñëw diko netti war nga ni nek bama koy laalé lama fa gañ ci doom adama ñu ko tous war nga wax lolu tam nga fa gañ nga fa lo nga yor bakkar ñaatu lañu toll fi barabu sippu ku bakkar la yow nga ñëw fi jëlé fi bakkar motax ñu bayyi xel bur bi ñu jaamu nim ko bëgge lañ koy jaamo du nim ko bëgge té mom xamna ni nu man limlu du ko sant wala la yalla na sahab bil bayti yalla neena amna droit ci yeen ngeen ajil ma makka ñu ñu ñep ñu dedet man sata ki man ñu ko ñaat yor bu ilay sabil aw yor aw yor dana xawa doy war nak xamna ku ñu senegal ba la ñu leen nek ku demati makka ben yor del umra ji rek te bayyi gaay reewu ko nga bayyi ñu dem ndax da nga leen di xabal xamna ku waxol lolu ak ñu tukki farata la bo debu gulun sa yoon wo nga deme farata la nga dem makka boko mané umra sunna la te umra bu ñu nangu lay tax taxaway waaj bu baax te boy umra do lor kenn te dang ko mëna joxal nga wara joxalé waye aj ajar te benn biye aj mun na la yobbu umra ñett yoon day ne rewul ko bu ni lu gëna yaatu te am tiyaba ndax def nga farata def nga sunna bu ci dess mooy manifesta ene segle yalla kem dox ak mooy ki man yow nga am passe ma kay dox ko kenn yepp tok yow ki am xamna lool ku ci wax am problème ndax ñun dañ xalé bi bu amé passe ma kay dañ nako jox bayam jigen ji bu amé biye makka dana ni ko jëkërëm jarba bi bu ko amé ñu ne ko jox ni jaay ja talib bi bu ko amé ñu ne ko jox sëriñ bi ndax loolu la yalla wax ñu lo wax loolu ni li wax ndax moy dëgg am yalla wax walillahi ala nas hajjul bayti man istata ila sabila ko ko man ne ñu makka aw yoon waxul ay yoon de aw yoon ko man wa nga man ko ban di mo dox ci buru ki yalla ne mo mun ndax ba man yow ni man la to dal di teul lol xolaat len ko gay xolaat li li may wax ak seen xel waye bu le ko xol ak xol ndax li mu bare bu le ñepp non lañu def bu ko ñepp defé te defu ñu ñu ci wax am yi baye rek yi ñepp defé ñu non la même bu non la man ra minkum munkaran falyughayyir ko wax lolu yonti ko gis ni nona mel du nona wala ko gis ni nona dindi ko dindi nan nona mu ngi nona nani waaw suma ko mu ngi nak mu ne kon waxal rek am yo xana bo xam ni mu dit
léegi man xawma nu ma koy waxee wala bu nu ma ko ak fan laa koy waxee. mu ni kon nag mbir mi nara natt waaye bu ca bokk waaye bu ca bokk bi ci des mooy aj yàlla moo ko moom wala yàlla naa si aji mbay si yàlla moo aj bi kon keneen moom kon nañ ko ajale màkk moom rek waaye yu nag gannaaw bu ñu ajale yàlla ba noppi defar suñu diggante waaye su fekkee ne aj gi moom dañ koy dem rek ngir puukarewu nit bi si wane alaji laa wala ajaratu laa daal di ci loruwaat wa mbaa nga loree ci te wala taawuna ala ismi wal udwan gis nga bor bi ñu ci jënte doo fay borom ba ñu xulee ji bor bi nga dem màkka wala garale gi nga garale lépp bor bi jëme nag te fuyoo borom wala amuloo ko koy war a dag balee su na da ngeen xuloo di am déet bu dee ñaari jabar rek wala ñetti jabar kenn ki ayee nga ne la loxoom jot ba gannaawam ba ki càmmiñam ñaareel di loxoom dutu gannaawam moo ki càmmiñam te kii daa ayee nga ne tey suba ñu ñaareel day ayee ñaari di amul boobu sax xaw na weyam ndax awa am ñaareel ñàkk mooy ni ku la mag ak ko rek waaye bu fekk di gën a garaaw rek mooy ñaareel di mën ci awa bu mu ñu xoola boobu ni muy créé tension bi muy créé damay wax sax boo def ma ne gàcce gi muy gàcce gi muy tëj doomu adama te mënoon naa ñàkk xoola puubare bi muy indi te mënoon naa ñàkk ndax jaamu yàlla moom kenn ci loolu waaye jaamu yàlla ku nit jaamu yàlla ngeen ku ca loolu rek jaamu yàlla amul yàlla tegul ni ñu lenn luy lor nit ñi digul lenn nit ñi mun mu leen di jëriñ xam nañ ko wala xamuñu ko suñ ko xamee loolu la suñ ko xamul lañ ko xam tey wax ji rek sàlli naa ko borom xam-xam yi dégg na li ma wax su ngeen caamee lu ngeen di commencé préparé naa sama bopp sama numéro téléphone nga noonu le ku am nu ciy diire na ma woo man sax du ma polémique waaye na ma woo rek moo jume mu conseillé ma su fekkee ne dafa jum man ma conseillé ko waaye ñun ñëpp lañ am marja li ñam fu ñu dellu tëbi alkitab wa sunna laqad taraku fikum ma in tamassakum bihima lan tabilu baadi sa la sa nee na amul benn problème bàyyi dañu gëse ko problème rek dañu tunkul ci sharia alquran ak sunna moo tax problème yi am waaye bu dee loo man di wax am na foo ko mën a teg kenn du ko dindi ndax loola du dañ waaye su fekkee ne sa waxi bopp ngay wax rek wala sa xalaatu bopp rek ngay wax yooyu xalaat kenn ku ne am na xalaat kenn ku ne am na xalaat yàlla yàlla nañu sunu jaamu yàlla gi ñii dem yàlla yi am xajjan mabruuran ak saayan mashkuuran ak zënban maxfuuran yàlla yàlla def loolu nga am aj bi yàlla nangu yàlla jéggale seeni bàkka yàlla yàlla def loolu ñépp dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñu bàyyi fii jàmm gis la fekk fi jàmm suñu jëmit yàlla fa jàmm am de yàlla fa fekk jàmm bàyyi fa jàmm